jàmm ci seen chaîne YouTube bi di Leral Plus TV tey nag ñu indil leen émission bu bees tàq te mooy xam sa gént. xam sa gént nag gént yi ñu fi firi mooy yi nga xam ne dañuy faral di ñëw ci suñuy commentaire ci réseaux sociaux yi. yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ñu firi leen seen gént bu leen neexee mën ngeen di ko bind ci suñuy commentaire suñuy vidéo moo xam ci chaîne bii la di Leral Plus TV wala suñu chaîne Firi Gént TV wala suñu chaîne Al Mounir TV fu ngeen fa bind seen commentaire incha allah danañ jéem a def le tout pour firi ko fii nii ci seen émission xam sa gént nag muy amee ci Leral Plus TV incha allah. tey nag gént yi ñu jukki ci bi ci njëkk mooy gént di xuloo am na ko commentaire nee na dafa gént di xuloo. gént di xuloo de kooku baax na mooy xëccu wërsëg maanaam xëccu wërsëg wala ay effort yoo xam ne nit ki mi ngi koy def pour jot ci wërsëgam. gént di xuloo aussi dana firi nag jëriñante ci ki ngay xuloog yow ak ki ngay xuloog maanaam njëriñ boo xam ne ku nekk mën na koo amal sa moroom. gént di xuloo nag mën na firi aussi tamit noono. ñaareel bi mooy kii neen dafa gént gaynde di ko dàqe. gaynde gu lay dàq ci gént kooku noon bu lay fexeel la nga xam ne bis bu jotee ci yow maanaam dootuñ ko waxati mën na la yàqal lu bëree bëri gaynde ci gént bokk na ci gént yi nga xam ne day firi noon. bokk na ci nee na dafa gént dugg ci avion nee na daal di wàcc mel ni ku gëlëm. ci commentaire yi am na ku wax loolu nee na kon gént avion danay firi nga wàcc mel ni ku gëlëm mooy réussite boo xam ne yàqule moo ciy topp ndax gëlëm ci gént moom baaxul ñàkk xam fooy teg sa tànk la wala ay problème yoo xam ne dana la dépassé waaye nag avion moom ci gént baax na. kii neen dafa gént ci commentaire yi ba léegi nee na ñu may ko ku génn àdduna waaye kañ ko may mbokkam la ñu may la ku génn àdduna fekk sa mbokk la kooku aussi lu baax a baax la tekkiwul na da ngay dee fekki ko de waaye lu baax la kooku war nga koo ñaanal bu baax a baax bàyyi ko xel. kii neen dafa gént gis nit koo xam ne ku célèbre la ku siiw la day faral di ko gént lu bëri xëy na da nga koo bëgg ndax nit boo ko bëggee mën na am booy tëddee di gént di ko gént bu fekkee koy faral di déglu la wala koy faral di seetaan boo tëddee rek mën nga koo gént waaye ala kulli xaalin moom fii gént ku siiw moom loolu lu baax lay firi ci li ëpp. bi ci topp kii neen dafa gént président de la république mu yónni ko tàngal kooku lu baax la. gént président de la république yónni la kooku lu baax a baax la ndax gént président wala nit ku siiw kooku fajuk aajo la kooku réussite la kooku lu baax la. gént maanaam di dawal oto bu ñuul nee na mu koy dawal seen école. gént di dawal oto tamit loolu lu baax la bu fekkee am nga contrôle ci dawal ba te oto bi oto bu baax la bu rafet la kooku day firi lu baax day firi wërsëg. di leen wax ne aussi mën ngeen ñoo topp suñ page xam sa gént ci TikTok. bu ngeen ci demee ngeen abonné bu baax ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci bu baax bu fekkee fa ngeen di seetaanee émission bi ndax page buy soog a tijji la te tijjiwuñ ko lu dul rek répondre seen i bëgg-bëgg seen i commentaires yi ngeen di def ci TikTok bi ak ci YouTube bi incha allah moom la ñuy tontu fii nii ci xam sa gént. teewul nag Firi Gént TV ci TikTok day continuer wala ci YouTube it wala ci Instagram fu ngeen fi dem mën nga ñu faa fekk incha allah. waaye nag bu dee ci YouTube bi xam sa gént mi ngi amee ci Leral Plus TV. bi ci topp kii neen dafa gént rey gaynde. gént rey gaynde kooku mooy toroxal sa noon bu torox loolu lay firi. bi ci topp kii nee na dafa gént maamam yónni ko mu réeral xaalis ba maamam nag génn na àdduna nee na nag ci gént gi maam ji di ko dàq ji bu fekkee sa maam koo yaboon la doon ko kekkantoo kooku dana sa gént gi dana firi nostalgie boo am ci moom soxla na tamit say ñaan waaye ala kulli xaal kooku dana firi yërmande boo xam ne dana wàcc ci yow yërmande bi maam am ci sët ak mbëggeel ak cofeel goo xam ne daal nit ñi danañ ko am ci yow incha allah. kii neen dafa gént ne ñaari waajuram dañoo divorcé ñaari waajuram dafa gént ñoom ñaar ñu divorcé kooku li muy firiwul ñoom ñaar ñu divorcé bu fekkee nag bi nga koy gént ñoom ñaar ñi ngi ci ay xiini miini maanaam ñàkk juboo ak yooyu loolu mën naa firi divorce waaye bu fekkee nag ci jàmm lañ nekk mooy danañ gën a nekk ci jàmm ñoom ñaar incha allah. kii neen dafa gént di lekk couscous di lekk cere ak meew. cere ak meew ci gént baax na lekk day firi xéewal ci gént rawatina bu fekkee am na lu weex kooku day firi wërsëg day firi xéewal kooku lu baax la.
keneen dafa gént caabi oto di yëngal caabi oto ak kooku lu baax la, xëy na day waaj a am oto, waaye ala kulli xaal caabi moom day firi ay bunti wërsëg yu tijjeeku. keneen dafa gént gis yaayam mu génn àdduna te yaayam génn na àdduna bu yàgg, nga gis ko génn àdduna mu génnaat àdduna, kooku day firi na kon mi ngi ci coono, mi ngi ci ay jafe-jafe, soxla na ku ko ñaanal. li ci ëpp ci ay gént nag def nañ ci thème ci Firi Guent TV, ku ci bëgg lu gën a yaatu mu dem foofu incha allah dana gis thème yi yiñ fi traité yëpp macha allah def nañ ci thème ci Firi Guent wala boog yi ci ëpp. kon lii lañ leen indiloon tey ci seen premier numéro xam sa gént, di leen jox dig daje ci beneen jotaay xam sa gént fii ci Leral Plus TV. di leen ñaan ngeen gën a abonné, gën a partage, gën a aimé. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.